xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD biir mu Aziz Dabala Wally juge bi day ndax bi nga xam ne daan nañ ordonné ay prélèvement ADN échantillon yi nga xam ne nag daan nañ koy collecté démb loolu yi day dinañ ko boole ak yi nga xam ne moom lañu relevé woon ci seen crime bi xool ko ndax amul benn correspondance. Marème Lay am 33 ans ñu naan ko Nabou Lay ak accusateur am bii di Mamadou Lamine Diaw ñu naan ko Modou Lo ak ñi nga xam ne ñoo rek ci suspect yi yëpp day ci mbirum Aziz Dabala bi ak Wally démb ñu ngi woon ci locaux yu division des investigations criminelles DIC. bu ñu sukkandikoo ci ay information day juge bu ñaareelu cabinet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye nag moom mi nga xam ne mooy instruction dossier boobee daan nay ordonné ay prélèvement ADN ci li nga xam ne nag daal ñoom lañ daal di jàpp ci boobu li mbir aux empreintes relevées sur la scène des crimes arrêtées par la DIC puisse libérer sans charge. centre bii di Tarba Mbaye nag daan nañ koy convoqué woon ci même jour bi à la police technique et scientifique moom mi tamit ñu daan koy defal yooyu les prélèvements. pour fàttali nag Mamadou Lamine Diaw ñu naan ko Modou Lo daan na xamaloon nag ci audition dans le fond de Nabou Lay et Tarba Mbaye ñoom ñii ñoo ko joxoon nag daal wala ñoo ko proposé woon lu toll ci $2 millions de francs CFA ci loolu yi muy xam ne ni 500 000 francs CFA rek la ci jotagun ngir éliminer woon Aziz Dabala. ci loolu yi nag daal ñuy xam ne ni dafa yoroon ab sextape kenn ci ñoom wala sextape ñoom ñaar ñii Mamadou Lamine Diaw nag daan nay xam ne lu bare nag daal ci ngoon googee Nabou Lay ak Tarba Mbaye ci boppam nag ñoom ñoo ko doon xaar ci seen oto mu daal neutraliser Aziz Dabala ak Wally ñaar koy achevé ginnaaw ba ci loolu yi nag daal après selon ses dires par Tarba Mbaye et Nabou Lay des accusations rejetées par Nabou Lay dont le contrôle judiciaire avait été néanmoins révoqué. Intercapté par la DIC à l'AIBD Tarba Mbaye ci boobu nag daal daan nay rejeté woon accusation yooyu il avait été par la suite autorisé à quitter le territoire après remise de son passeport sans inculpation dañaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen